first. C'était pas évident. Je viens juste de commencer ma carrière. Water Sorano, mon fest. Donc, c'est mon rôle fest, ma fest pour Hamanteni. Dans mes sentiers, je l'ai pour nous dès le Kowat Sénégal. Nous, nous sommes sentiers. Bayou Maken, Mangi, nous, nous sommes. Je ne vois rien. Bes, nous sommes. Nous commençons que tu bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Terminé ko ci alhamdoulillah rabbil alamin bi ngay ñëk lancer ce single ndax xaaroon nga ndam lu melni dédé Boubacar parce que pour mon début de carrière la tollu commencer sama carrière ak single sénégalais accepté ko album bi génn sénégalais accepté ko ba yalla def ñu nominé ma Okora Awards sénégalais japp ci ak sen ay sms japp ci ak sen ay sms sur le net ba ma dem Abidjan remporte le trophée Kora Awards. La tay muy nek goudi go xamni c'est la première fois nga wote théâtre national Daniel Sorano mu fess del Aïda dañ la bëgg ñaan dara ñun tay est-ce que mën nga ñu may nga baña joy inshallah rabbi parce que tay du bëssu joy tay du bëssu joy dedet tay bëssu rétane tay bëssu kaf la bëssu rétane mais Boubacar bala may dem damay remercier bu baax Youssou Ndour. Parce que tay ji li lepp mom la mom mo initier li goudigi tay mo ci def loxom bu goudigi taxaw mang koy remercier bu baakha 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 baakh diko waxal nak li nga xamantene mo nek ci bir xolam mom mo xam te yalla nako ko suñu borom defal mais artiste bu amane ndam bu melni day dem yobbu ko ci président de la république man bo ba legui mangi xol feuille d'audience bi gisaguma la nga yobbu ko ci président mangi taxaw di xaar rek je pense bien que ni mais da nga wara bind de ah ñi ngi ci gis na le ministre de la culture yek nako parce que le même jour bi nekké Abidjan lañu wo féliciter ñu man ak waajé longal donc président yek nako parce que dama nane bi moy première ndamam depuis mu tok ci jalwi donc je pense que ni dinañu recevoir man ak waajé longal parce que lu reuy la quoi lu reuy la ñu dem Sénégal gis na am ndam nak dé ci musique wa mais sante yalla rek sante yalla alhamdoulillah mais kon ñu bayila ñu daldi andandok yow gungé la ba ci scène bi daldi tambalé li nga xamné mom modi spectacle bi keps ci am mi ngek yow ci scène bi ñongi lay wax bonne chance mbokk yek xarit yi ñongi andandok yeen fi nga xamné mom modi théâtre national Daniel Sorano kon nak Aïda Samba ngi non di dem di yek ci kaw scène bi elle incarne le renouveau de la musique sénégalaise elle incarne la victoire alors tout de suite keps ci am c'est maintenant keps ci am ci kaw cette théâtre national Daniel Sorano andandok Aïda Samba Keps Tiam de l'autre côté, à vous Keps. Kene Keps parena kon ñu daldi jël direct bu fofu nga xamni mom modi ci bir salle bi gaay yi daldi dugg en direct kon Keps bu fekke ni nopi na mën na jël li nga xamni mom modi antenne bi ñu yeen yi nga xamne yeena tew ci salle Sorano bi di nuyu kep ko xamne rek yaangi yakarlo télévision Future Media diko sétane Aïda Samb mo xewle tay Aïda Samb moy gonek dara jolof gi rew nak bo ci nekké képp ko xamné da nga nekk ci sa rew diko liggéey war nga ñaan yalla am wayu rafet wi guddik sargal lañu wax tay ji ñuy sargal di magal lo xamantene Kora Dor la wayé Kora Dor dafa am lo xamné da ko jitu xalé bi nga xamné mo juddo ci ciossan namp ci ciossan mag ci ciossan di gawlo wayé amna lo xamné ki di mamam def nako ci mom muy Alhaji Samba Jabaré Samba la bëgg ñu tacc ko nga xamne ba muy woy rek neena ko mam li yep yow la neena la tay ji jolof jolof ye xewle tay ji senegal la xewle tay ji afrika xewle aduna xewle kon Aïda Samb lañuy sargal tay fi ci lieu mythique bi di théâtre national Daniel Sorano gudi gu reey la nara don nak artiste ci senegal dinañ ko wuy ci dinañ ko magal sargal ko ndax dafa nek nak révélation ci musique traditionnelle tradition moy demb demba tax ñu nan tay té demb lu am solo la té namp na ci mamam Alhaji Samba Jabaré Samb ma bëgg ñu tacc waat bu baaxa baax sal bi wuy ci nañ ko Aïda dina ñëw ci traditionnel and ak orchestre bi nga xamantene nak ay xalé yu mën li ñuy def lañ néna leen demba tax ñu nan tay té ku wacc sa and bo dem fekk fa keneen mu tok li nga xamne mom lañ ko sargalé rak muy way wu am solo muy nak way bo xamantene mama moko wayon mu revisiter wat ko way ko ba indil senegal ndam li tay ji nak ñi nga xamne ñom ñoy lay liggeyal daldi am nak yene wu sargal ko dama bëgg nak sal bi tay ji bu Aïda dugg sé
ngeen won ko ni da ngeena contane ndax contane ngeen ci tew bi waye won len ko ni mu gagné ñu féliciter ko tacc ko encourager ko ndax xalé bu loxom cété mu mëna bokk ak mak dinañ ñew ci traditionnel ñew ci moderne guddi gi tay dafa nara riche may wax nak né c'est en direct sur la télévision Futur Média li nga xamné nak da koy démarrer moy tradition dañuy délo wat boom ci mboy mboy ma di nuyu nak personnalité yi nga xamné ñoo wuy ci ñepp ci kanam touti dinañ ci ñëwaat sans plus tarder nak dama bëgg loxoy jip ci doomu daara ji doomu Sénégal doomu Afrique muy Aïda Samb ana Aïda Oh,
Allahumma min.
assalamu alaykum bolo ma ngi nuyu ku nek turam ak santam ma ngi beug lol ci teway bi nga xamanteni ñepp tew nañ ko fi ci bir sorano di sant yalla bu baax di jullu ci yonentam bu set tedd bi di gëreum nak sama ñaari wajur parce que tay lepp ñom la di gëreum sama mam Samba Jabaré parce que tay suma amé fit ba wote sorano ñepp ñew mom la kon mam boy lepp yow la di gëreum tamit sama ay mbokk bayuma kenn wa jollof muy ñi sant ndjay ñi sant ndaw bayuma kenn ma ngi nuyu ñepp di sant ñepp di gëreum ñepp di wax ni duma paré té gëreum mom Youssou Ndour parce que tay ji li bu taxawé mom moko def bimay biñ may gagné trophée Kora Awards fekku ko Sénégal Espagne lako fek ci sansi la wo ngone ndjaga ne le lepp lu ngeen jappon bayiléen ko ngeen organiser ayda sargal pir sorano tonku ndour walé mbergal monuma la fay waye nak da nga def ni nga tolo rek ndax sa mbokk nga defal ma nglay baye ak suñu borom ci li def merci beaucoup
sama xarit Fatou Diouf ngeen tatou mako bu baax Malade, gandulé, ma maille.
ñepp kassa ci génné yagul waye lu mu massa def def ma ci soor ndax dañuy dajé tudur bo ba génné ko kassa mu génné ko pour vego jox ma sama jër di waxtaan ak man kon li la yalla jox tay ji yalla do disque d'or ci daraaje seigne bamba mi ma yaakar jamm xewal rek Madame l'ambassadeur, je me déclare qui m'a habillée aujourd'hui. Merci maman, je suis vraiment très contente de toi. Yalla na la fassine borom baye ay ati ati at ba ngay defal lu rafet di ko jox. Jerejeuf, merci beaucoup. Jerejeuf ay la tambu. Jerejeuf wa Sorano. Tay spécial sargal lañu wax. Dadi magal li nga xamne mom la Aïda Samb gagné. Jele jiko feulé ci Côte d'Ivoire indi ko ngir sagal rewom. Ñi ngi am mbékté lool ndax li mi ngi génn en direct sur la télévision Futur Média mu ñëw ci li nga xamné nak mom modi démb di walu ciossaan daal di ñëw ci way wo xamné capitaine Djibi Ndiaye lañ ko wayoon way ba néna ko yaako ndjay mu nekk lo xamné lu am solo néna leen démb motax ñu naan tay ñuy nuy nak di sargal bu baax kilifa yi nga xamné ño nekk ci salle bi di ci ñëk jital nuyo nak ki nga xamné moy monsieur Habib Sy maire de Linguère ñu bëgg salu tacc ko bu baax ak baax Amadou Diagne également bu projet ka mi ngi ci salle bi wuyina Aïda Samb ñu may ko loxo bu baaxa baax neena len tay aduna mo xewle waye rawati na nak jollof ak Linguère ma bëgg nak jollof yi woné sen bop waye Aïda Samb Sénégal gep la Fatou Gueul xamone nañ ne ni rek nga mëna def bu la Aïda Samb wowe yaay jitu ci ñi wuyisi yow lu baax rek ngay def ma bëgg ñu tacci waat bu baax Fatou Gueul Diouf mi nga xamne tewna Aïda Samb bu woté artiste yi dañ ko wara wuyisi ndax kenn ku ci nek rek
daf la aw ay ati at am background bu am solo dal di way lo xamantene fokh na ne tay ji li nga xamne dañ ko ko jox muy distinction muy meilleur artiste musique traditionnelle ma bëgg lolu ñu tacc wat ko parce que tamit plus de 500 candidats la depp yu bari la won mu nek corado di distinction bo xamne kep kuy artiste rek yang koy rêver am artiste yaangi fi nak ndax itam ki nga xamne wo nako kenen muy tantam di Kumba Gawla sek tam ñew na wuy siko mënu lo la tankam lu def fi neena len lu guddigi di gëna avancer rek artiste yi di gëna ñew def na première partie dal di way li di traditionnel dañuy ñëwaat ci moderne bi ci kanam tuuti neena len tay spécial sargal ak magal ay sample la ñi ngi nek ndok ki nga xamni mom modi Fatou Gewel ñu gis mu daldi ñew wuy ci ki nga xamni mom modi Aïda Samb ñew fekk ci ko théâtre national Daniel Sorano may nu yontek Fatou Gewel te di namanti ko ak mom lu bare bare Fatou ma ngi lay ziar waaw buksu ma ngi lay fay di la nuyu manit di la nam bu baax rek jallu jeri mba yaangi ci jamm wa sante bu wer waaw Fatou musique sénégalaise dafa am ndam xalé bi di Aïda Samb génné albumam bu ñëk daldi dem Côte d'Ivoire ci walu musique traditionnelle daldi fay jël li nga xamni mom modi ndam lu mak lolu nga xamni mom modi Kora Awards tay mu koy fété nga ñëw wuy ci ko lan moy seen colère seen digënté waaw xana books bi ñu santé yalla gënë tu rek Serigne Touba di nuyu wa Sénégal yépp ni ma koy waxé rek ar bi mom def na ñun ñëpp ben lañu té garab xobi ci kaw lañu fékanté ñu ñëpp ben lañu Aïda nak dafa doon sama dom la mom sama dom la sama rak la sama xarit la ndax avant muy génné cassette dañ dan tassé droit d'auteur bu mu ñëwé dama koy fekk ci gissé mu tok fofu ñuy waxtaan muy waxtaan ak man dima wo téléphone di wax ak man ba yalla def nak mu génné cassette bi tabarfakala ma sha Allah réew mépp d'accord yalla nañu gëna d'accord ci daraja yonenti bi barké Serigne Touba li mu am tay ji ndamul Sénégal lepp la ndamul artiste yépp la ndamul surtout ñun jigen ni ndamul ñepp la ba taxna ba ci ba mu ko jëlé ba ñew bu mu ñewé daf ma wo na ma yaay damay organiser Sorano fan yépp sax sama asma bi daanel na ma waye mom dama né numa mëna def rek dina ñew ba mu gis ma ndax bëgg gu ne yego koy fay té li ñun ñepp ñoko bok ñun ñepp ñoko bok Diallo ndaram lambu de waaw ndaram lambu buksu jallo ku ndeyam nang nga tak ko mais ndaram lambu de won ndaram lambu du masalam du masalam de ana buksu jallo ku ndeyam nang nga tak ko mais man tak da bari ndeyam nang mam jaar yaay si senior wuyu ma lo ko wax mu def lolo neex Fatou Gewel merci beaucoup nga nuyu ma tonton zone ko nam nako tonton zone nga may ko li ah li la bëgg de waaw li la bëgg oui ma di nak mam jaaro ko indi boutique ba dama ko wax ma tay bi na ban la bëgg bi nga solo nak tiané barki bi grand bobbi wa bobu la bëgg lay lay la koku nak tiané ko ñew waaw amul problème suba nang ko ko yone dama koy yone Diallo Jerry jerejeuf merci beaucoup Fatou Gewel nous allons tout de suite retourner sur la scène alors nous étions en compagnie bien sûr de ki nga xamni mom modi Fatou Gewel diko gëreum bu baaxa baax diko sante di rafetlu li nga xamni mom modi téwayam xolam bu rafet ñepp cédé ni Fatou Gewel ku am ndam yene na lako ku am lu bax yene na lako Fatou Gewel mo bax di contane ci mom bu baxa baxa bax delu wat ci kaw sen ba ay décembre ngay ñewat keps a vous dadi way momitam andi participation neena len tay Aïda Samb mo xewle waye Sénégal la xewle aduna mo xewle liñi def nak moy fecc kat yi nañ len tacc ñu dugg ci nak Pap Moussa na ñew andak danseuses ami nga xamne culture lañ wax nak Pap Moussa ay waway bu dara yeex Assalamu alaikum
waaw ñi ñoy wa tang na jeur ay sénégalais lañ nak di ngeen ci xam dara ñi dem ha
wa sorano de xamna tay ji liñ nane waroti nañ moy enracinement plus ouverture bima don wax ma bëgg ñu tacci wat bu baax Pape Moussa mi nga xamne mo formé ñi yobul luñ leen dara mu am nak distinction bo xamne bu am solo la néna leen tay ji culture mom mo fi am waye nak way bi ñu primé muy rek way bo xamné capitaine Djibi Ndiaye lañ ko woyon à l'époque boba Samba Jabaré ndaw la daldi dello ñukal way ko xamné kenn la won ci mom yalla def mu genn aduna waye def na né way ni lay def day am ñëriñ ndax gis nga né mo tax tay ji ñu primé ko muy capitaine Djibi Ndiaye néna ko tel nga rër waye yaqo Ndiaye mu nekk lu am solo té tay ji mo tax ñu am distinction bi lé mu dello wat ci tradition néna len tay ñëppa wuy ci Aïda Samb muy nak Fatala Ndiaye mi ngi fi ki nga xamne moy Ndey Fatou Ndiaye mama mi ngi fi soda mama Fala ngi fi ñeppa ngi ci salle bi tay ji ngir fassiyene dello ñukal sen dom gi nga xamne moy Aïda Samb ma bëgg ñu taccu len bu baax Samba Jabaré la sorano di sargal ñepp diko taccu mu nek lo xamne neena len aduna ñoko amé li diko dello ñukal ci limu def ci walu culture ci Sénégal nga xamne dotul fayati ba seutam bi da di koy aw muy ki nga xamne mom mo di rek Aïda Samb yalla na la yalla bayyi suñu kanam ngañi bégal di bégal aduna Aïda Samb gennat fi Aïda guddigi neexna xol yi sedd nañ waye sa mama ngi ne di dem Aïda mam boy bul dem taxawal ma jakarlok yow ma Mamboy bul dem taxawal ma jakarlo yow ma Sorano li de lepp mom la mamboy wawa Sire kumbalaw bek bubu moy sama mama ngawlo Abso kumbalaw bek bubu moy sama mama mi gawlo Kumbalaw bek rodila idilay tingalankay amat molus man cukupate sambala gandule Sirengetes matinga ade Sinyo bolek Digi mi chigambe lu fasi bari bari lu fasi bari bari nanan jammi bobile Sen yai maya tajar Sen yai maya tajar ablay daroba spectacle bi nga xamni mom lañu gis légui légui ak Pape Moussa ka xalé yi nga xamni mom la andal salle bi da nek enflammé nañ ko mu nekkon ambiance bu exceptionnelle alors ma bëggone rek profito di féliciter Pape Moussa di ko ndokolé Pape waaw li moy lan waaw li de moy équipe bi rek moy kon li ma lay wax li moy sama élève yo xamné amna certains yo xamné dama yag ak ñom waaw mom mana mana ngi ni ak ñom rinko ñep manam équipe bu ñuy def la tang na tour mu am 2000 2005, 6, 7, 8, 9, bataille la 2012. Ils me paraissent 10 ans, nak, moi, bien, nous, des affaires, bu pata, bu mag. Affaire bien Sénégal. Inshallah. Waouh, chéri, coco, comment ça? Malé là. Yangi nos. Jamba lek, achiga, machiga ita, tout lek, tout lek. Lek nga chep. Lek nga chep, lek nga chep. Yeah, wow, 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 wow. Nehana de, nehana de. Yo, comment ça? Malé là. Yo, mangi fidila nop, ham nga bo, wohon nala nop na. Wow, wow, wow. Yo, nop ngom. Waaw nop na la bu baax bu baax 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 yow meun nga togg ci ebujen waaw waaw bu da nga neex saf saf sap nga def comment stay tout est bien konnichiwa konnichiwa thank you thank you ça va ça va en forme wa mais pap dama gis ñu ki done mboroxe anamu ki done mboroxe kan la yow ya done mboroxe Mboroxe, mboroxe, wa, wa. Yow fo jangé mboroxe?
ci Sénégal fi Sénégal di nga lek mborox dédé da ngay fecc mborox way do lek mborox bëgg na mborox waw defatal mboroxe mboroxe Merci beaucoup, félicitations. Retour tout de suite dans la salle. Aïda Sambé déjà sur scène. Pamoussa, toutes nos félicitations et félicitations aussi à vous tous. En direct. Sangoni brem jigen
Come on!
Sénégal ak liko wër maam Afrika gëné ñi frontière baat bi ben lay ko ñu samba jabaré mu ne dama neex Aida,
sama dom di mala dalal ba senegal jay mang len di wa yusuma jigen Maniko, tu as très bien chanté. Ndax nak way amul demeure mesure. Ken mënul di way ak di wayantu. Té bo défé sa CD mu jaar yoon, nga def anniversaire gor bu baax ñepp tok. Ya nga jaar ci trace fi di mu jaaro. Félicitations. Sama doom ci nak nga xamni yaayam man ni may sangam. May jaamam kon astaghfirullah. Maudo buri mo jur farsay mu jur ko maudo buri academy mo jur sen ñaari nday ya topante bokku nday ak ba yaayam di sama sak mo bu sam sa jaay mbaay ñu xaram sa jaay mbaay ci rukku am sa jaay mbaay dama daal yaa sa jaay mbaay dama pen ab sa jaay mbaay jassit samam dang ko jaawle damel kérok naxé mo ni won nimré wali gandu mu soxki balay may koy jaam dang ko jaawle damel kérok naxé depé di yandélé mi ci jaar ni bu xexé dang koy jaam bu lu jiné woko mandé la jaay ci digeen so wayul wala di way wo xamé tégoko ci yoon man da daf may jaaxa askan bu nga juddo nilar am ci sama sama doomi du gene ay nilar merci beaucoup merci merci beaucoup salam man da ben témoignage ci tata ci lelam bi may andi dakar bobu ma ngi classe 3e non 4e bobu ñewaguma dakar deug la suma daan ñew répétition jiin la daan sol da doon fokk musoral wala kolam bi répétition worduma ñuma kay tok fu sama wéñ da ngay xalé di jigen te fi ay goor ñoo fi nek ma japp ne ni mu jappé domam ndey cham nonu lama jappé da doon teud neegam ma teud ci ginaawam deug la kon mom mi moma jangal ba moma dalal ba bima jëlé tak ci len ni way mom moma ñëk takal kas bristijo makoy aw ci album cey guer yaay bo ci ñëf man contant na dé félicitations bon route yal na la mag ji yal na nga tubarkallah ma sha Allah dem fi sore ana ki moy fara sama alal jene won fi mag la le ki ne lab ni ngeen musu ko gis jere jeuf ajara ko ki ne lab ma mbamba merci beaucoup jere
comme nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit l'histoire retiendra que nous avons dit la page culture de Fabinou à travers la télévision Futur Média. Parce que nous avons dit que Samba Diabaré Samba nous avons dit que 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 nous avons dit dérèt rek mom moko ñulu ki ne lam ñew fénu len té guddi gi deful luddul daali am lo xamné daf ko def ci xol yépp sargal ay da sam lañu wax guddi gi di continuer di wéy yenen daana nek ci biti wali balago sék ak ci sal bi momi tamit ñew na wuy ci néna len sank ci ndortel ki nga xamné mom modi fatou tala ndjay di nanan bu mag momi tam mi ngi ci sal bi ma bëgg ñu tacc ko bu baaxa baax di nuyu nak fat ki ne gis nañ ko bu baax ak ki nga xamne ñoy woné lu ta yaq ñu dara ndax presse art nak mo waral ciow li momi tam ndax liggey bu am solo lañuy def and ci ak ibu ngone ak ñaga ma bëgg ngeen tacc leen bu baaxa baax ndax ñomit seen patch amna ci solo bu loolu yeb wé nak ma ngi nuyu adjaratu ndey soxna mu ma bëgg sal bi yeb tacc ko bu baax sargal ko muy jigen ci yiwu jigen yu baax li nga xamne mom lañuy def nak moy ayda sambu day delu ci wat dal di recevoir ñi nga xamne ñoy ay invité bu neena len personnalité itam ñew nañ ci guddigi monsieur le ministre d'état Habib Sy nga xamne moy maire Linguère ñew na Amadou Diagne bu fojeka domi Sénégal bi Linguère Sénégal ci nit ku baax wuy ci na ma bëgg ñu taccu def ndax ayda dafa wote ñepp ñew ayda lu ñi jaga waw si Malick yow mi ya ndiak deug la bi may fekk sorano bobu ni la tollu yak tata kuma fa sek nga wax baba der mi dama bëgg ay dem mi nga dima ko suivre pa bu mu tek xamal ma lan la koy tege ak lan la koy def deug la sa loxo musul juk ci man sa xam xam musul juk ci man sa alal musul juk ci man man na ne dag ma jappé comme dom bi nga jor man awma luma la fayé awma xaliss awma dara mais len rek la lay def bayila ak suñu borom wax nak bu joté fokk ñu wax deug la dafa jot nak tay ndax tay la sa bis suma ñëwé Dakar amari gissé moma indi Dakar ñëpp xam nañ né man amari gissé moma indi bi Dakar. Nous sommes en direct du Théâtre National Daniel Sorano. Nous avons vu les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons vu les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons vu les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons vu les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons vu les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons vu les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons vu les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons vu les gens dama contenté bo xamné contenté buma yek ci sama xol la xam nga xalé bu tambali def dara te yalla mo man di def ma duggal ci sama loxo ba tay ji mu taxaw fi ci sen bi fi may taxaw sama nawla yep di fi taxaw tay yek na yek bu reuy ci man waxuma nak ay da ko am yar la ay da ko fonku bopam la ay da ko am personnalité la dama ko nan fonkal sa bop nanan da fay fonk bopam am personnalité melni sama dom ji ko magaw do len deg ci dara lo xamni da nga len nan accam personnalité lañu juddou ci lan yaru ci lo nga len yar sama dom ji joylo na ma legi ci sal bi kumba nga xamni ne do bandum way ken mënu ko tricher lu ne nga meuna tricher ba mu dess way so waye bu yekate ba ngay danel ah ñun de mënuno way xam nañ fi ngui koy jaar te lepp nak yusu la xale bi yusu japp na ci ak Boubacar ak ngone mbeccum lire bu nexé ndey jatte ci man bag ya bima deglo cd bi gem na ni am na ñu wër ñu ne ci ginaaw jaarama kabbe gey jaarama ñepp ma ngi ñaanal ñepp yalla yalla def jamm defal nu atum jamm defal nu natangé waye man degna lol ci sama ñaari dom yi nga xamni ñom la di wol légui di Kumba Gawlo ak sama dom gi nga xamni tay momo mais ren dinañ am anniversaire waaw ren dina am ren di ngeen am cd bu bes pull
tabarkala machallah di ngeen am anniversaire inshallah alhamdullilah jerejeuf ñuy contane bu baakha baakha baax mo wara recevoir nak ki nga xamni mom modi Kumba Gawlo mu dal yeksi fi nga xamni vous êtes aussi ravissante aussi classique que jamais bonsoir Kumba bonsoir Boubs ma ngi lay nuyu bu baax ngi lay fayte di la ziar dañu gis nga dugg ci ci kaw si yeksi kaw sen bi yekeuti way salle bi ñepp commencé joy ndax émotion ñu gis Samba Diabaré dal di lay tontu mu dal di indi wat yenen émotion félicitations niko yaay boy waxé way kenn mënu ko tricher deug la Boubs bala lenn ma ngi lay nuyu namon na la di nuyu suñu bokk yi nga xamni yépp ñi ngi ñuy sétan wax nga wax ci yépp way kenn mënu ko tricher way défé na ni du lu nuy jang du lu nuy parce que luy juggé fu sori la fo xamanteni ni sax amna lu muy démé bo wété teju lég lég ngay laaj fu muy juggé waye lepp suñu borom la contant na torop ndax bu fekente ni yegg na ci scène bi yalla def vraiment public bi am ben émotion bi ba ñu gis ni mu démé lepp rek sont suñu borom la di gëreum ñi fi téw ndax sama dom la ñëwon jappalé ci ah muy dom bu baax donc mom la ñëwon jappalé ci kon sante yalla rek sante suñu borom rek ñëw fekk fi sama papa momit xamna yaramam yëngu Samba Diabaré ndax sank bi ñuy way ma wacc ni ay da nañ dem séti samaam sam papa binu yegge dafa def ni ñaari baram bi ni nima yeen ñaar ngeen waye kenn ngeen ci man ndax liñu bokk dafa bari mais daf ñuy fatali yo malé morceau bi nga xamni mom la ay da gagné waaw man ko ci encourager effectivement day fatali yo malé ndax morceau bi boko deglo xamné way bu am émotion la way bu am sens la ndax ci xolam rek la way bu jugé wayu mak la wayu ciosan la te man ko ci encourager ndax Kora Awards dafa nek ni dul aw ndax man xamna ci dara jaar na ci yalla def na ma gagné ko ñaar yoon donc ba taxna tay budé sama rak di sama dom ñew andi fi lu melni Sénégal gëpp warona juk té ñi ngi sant bu baax ñi nga xamni ñepp ñoo juk ndax ñew jappalé ko di ñaanit vraiment Sénégal ñepp jappalé ko yalla la fal ko chat ñu ubir ko yoon wi xalal ko soutenir ko rek ndax musique yombul rawati na xalé bu soga door ma ngi koy féliciter bu baax mérité nako bu baax ndax ku dégg li moy xamni mérité nako On aura un album sur 2013 pour Kumba Gawlo. Bientôt, un album live bientôt sur 2013. Un album live de Kumba Gawlo annoncé en direct sur TFM. Kumba, nous sommes très fiers de vous. Jerejeuf Boubs, man nit ko fier la ci yow, ko fier la ci yeen, ma ngi leni encourager bu baax. Merci beaucoup. Une fierté nationale de niveau international. Kumba Gawlo, la grande diva venue prêter main forte à Aïda Samba en direct du Théâtre National Daniel Sorano. Retour sur la scène. Thank you.
ko tubina fi ko bun yaa